ko taxaw té li ñu ci gëna neex kat ci da nga dalal suñu xel ku joggé ci Seigne Babacar ci Mansour rek nga yakawé ko ku fa dem yow la fa demal mu ñew nak doon sakku ci ñaan nga ñaanal ko dafa am lo xani li asgor bu démé ba mu yagg di wut ab yobbal yobbal nak mën na ci dund leen ba diwen wa bo démé ci ko am yobbal mu jox la yobbal ci yobbal ba ngay dund yobbal bobu rek moko fi indi sakku ñaan nga ñaanal ko Amadou Ba mu ni jërëjëf sëriñ bi néna mi ngi bam tuat di nuyu serigne bi président Amadou Ba diko siaré diko balwaq né si malik di la balwaq né xawna xat touti né di la sante di la gërem né ñi ngi joggé ci khalifa bi jangal nañ lu bari né nak tay ji serigne Babacar jangal nako lu bari bari né bi mu wété ak momit légui néna ko sa waxtanu tay wi war nañ ko jangale ci université ci science politique né limu wax lepp yiw la digal nañu né digal na len ñaanal nañu né téré na len nit li nga xamni dañ ko wara moytu né kon ñing koy sante bu baaxa baax né bo gisé nak mu bamtu ko wat fi ci yow né daf lay ñaan yow bo togué khalifa bi nga xamal ko niko da président Amadou Ba begn ci waxtan wi né lamiñam touti na ci né ci lam leen wax lepp inshallah dañ ko doxé ndax lim leen wax moy muñ lim ko wax moy fexé ñepp jubo lim ko wax moy yok suñu passe né lim ko wax moy nañu fexé réew mi yépp képp ku fi bax ñu waxtaan ak mom ndax boole ñew ndax boole ñepp né loolu la ko Serigne Babacar diktal né kon ñing koy sant bu bax né loolu rek si Malick mo doon tanki ndax bi élection yi passé ba légui ñewu fi né mi ngi leen di massawu ci seen jappalé di len ma saw ci ñaan ne li am lepp sant yalla la ne amu ci mom len lu ko biti sant suñu borom rek bu baax sant bu baax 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 japp nañ ñi yiw la ndax mbir mom bo ci duggé genn ci ci jamm ak salam man ko netali wat fa nga jaar yépp nga man fa jaarat ne war nga sant suñu borom serigne bi neena xamna dañuy delo nuyo rek waye khalifa bi mom limu wax moy lepp fa tabarakallah tayit mom mu wax ba pare ñu tek ay kaddu ci kaddom day dis ci ñun waye comme digle nako ñu jëm ci tuuti tek ci ay kaddom dara kaddu yu neew lay doon mune dafa am ko xamne dafa nek ci sawet ci bir ak ci biti ta boba dara xewagul boba ci namel la waye sotalagul waye boba ci namel la waye yalla sotalagul dara boba ken taxawagul ta boba xalat na ne poste bi ga toge tay ci rew mi ya koy jël muy sunu borom subhanahu wa ta'ala ñew na nak ba yeksi nga diko dox kon delowal sa bop yalla rek japp ni limu la tek lila yalla tek dina soti ci ndimbalam insha allah taala ta yalla neena su ngeen ma dimbalé ci sama jam ñi rek ma jappalé len ci cette mission li ngay deg ak ci nakar ak li ngay daj yeb teewul li am tolérance
tolérance nga am yow tolérance djel poste bi ngir dimbalé yalla ci jamm yi sama mbokk tukulori ñoy wax né muñata ciurki jana dañata julbe cheikh omar an sa dom sa xarit néna ku man ta muñ saxar do am kërign go toggé lo taal dom lay don il faut nga muñ saxar do nga am keuyel go boyalé li nga bëgg tak taal yépp tak motax sa papa cheikh al hadji mansour wayjuru khalifa bi néna ah ku jom fu bax di nga dégg lu né waye la tal tafit bul gess ñuneko bay lutax do gessu mune innal karima gor pire gayoru day fir ci la mune kenn du ko déstabiliser bula kenn taxa taxaw bula kenn taxa gessu ta fa nga bëgg yegg ko fa ta boko défé rek wallahi yalla dina la dimbalé buñu jaxlé ñun luñuy wax kuñu jaxlé luñuy wax ci yalla dañ nan ci yalla buñu topon ci lolu dara dana def ndax buñu topon ci yalla rek dara dina def dara du def kon amadou sa papa ne yalla na la yalla jappalé yalla amul ludul jamni ta neena kuma dimbalé rek ma jappalé la djel nga poste bi la yalla tek tay yalla na la yalla teyel sa lepp ba nga yegg bul tontu de bul gessu it nak defa nga def li nga def ba pare yalla dina la ci jappale yalla na la yalla may xolu muñ yalla na la yalla may xolu muñ yenente bi deg na ñu nan mo ab jaber kat dong la degum ñu nan mo lum wax du deug dem ba yegg ci maj non ñu nan il est fou lepp deg na waye musta gess ndax yenente bi mission am yegg na wala yeggul agna senegalu tay ji nak dafa wouté ak senegalu demb dañu waxone ne moy pays de la teranga maintenant c'est le pays de wéranté ak wéranté kon muñal ta japp bu baax muñal ta japp bu baax li nga am ci yene ci rew mi joxal yalla sa bop rek am ci yene bu wér nak ndax yalla neena kuma dimbalé rek ma dimbalé la man yalla te dimbalul yalla nak mu ngi aju na ngay téyé jaamam yi rek kan mo yoni yonent bi sunu borom yalla degul saxé yonent bi ndax degul ñene jabar kat la degul ñu nan dafa dof lu ne nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam deg nako waye taxul ben yon mu gessu nit ni waye dekk bi yow jappal rek li nga wara def li nga visé pour am ko nala yalla gungé nga agalé ko yalla nako yalla def bul tontu de bu metti ba nga tontu yalla dina la jappalé inshallah yalla dina la jappalé jappal na yalla dina la jappalé ndax yalla ku dimbalé jaamam yi rek la bëgg te lolu wax nako ci alquran ay yoon ba taxna li nga yéene pour agalé ko ci réew yalla na la ko yalla téyelé ba nga yegg fi mu jëm nga am ci ngeureumal yalla ta ngeureumal yalla nak moy lepp jamono bi ñu tollu nak ku deglu nit ñi do dem jamono bi ku deglu nit ñi fa nga jëm do fa yegg ndax lo yëkëti ñu ne SK lutax mu def ko boko tege di nga dem te do yobale dara bu ko defé yalla na la yalla moy xolu muñ yalla na la yalla dimbalel bopam ba ci li ci sa xol nga yene ko def ci rew mi yalla may la nga yegale ko ak jam duñ la fatte jappal na duñ la fatte muk ndax yow li nga bëgg ñun nga nara dimbalé peuple senegal nga nara dimbalé teranga bu fi ñew nga dox ko ba mu soti andi ko ba ci rew mi ku ci jot warna wax jere jeuf amadou ba yalla na la yalla jappalé yalla na la yalla jappalé comme ni ngeen def ni rek yonenti bi kan moko yoni sunu borom yalla yalla dafa reere dara ndax yalla amna dara lum yereere ci jaamam ni dede waye daf ko da bum te ngay diso de mo andi li and ak gor yi nga andal di sete ñu bax ni di diso ak ñom di jël sa xalaat boole ak seen xalaat
lepp di dem yalla na la yalla yobbu ci jamm bo xasse ba jog nak kula soxla ci sa mission na la dab waye bu la kenn taxaw ndax bo taxawé rek mu yebbi la fa nga nara dem wala mu tayal lola motax yalla na la yalla jappale yalla defal la sutura ci bir yalla neena kuma dimbalé rek ma dimbalé la man yalla ci lan lañuy dimbalé yalla moy ci jammami ba taxna jappal ni insha allah fi nga jëm ci dimbalal yalla ding fa yag yene jeen ci yene ñu sant leen ndax wa ndax nit il faut ñu jappalé ko téré neena ñu ben loxo du tacc ni mu yonent bi amé entourage bu ko wër sunu mam cheikhul qadim amon nako mam cheikh hadji mali amon nako mam cheikhou tidiane amon nako mag ñu bax ñep amna ñu entourage ay nit ñu am qualité ñu leen wër ba tax da li nga yene def ci rew mi yalla na la ci yalla jappalé mu soti ak jamm musal la ci ciat ak pexé ba li nga bëgg def nga def ko lepp nga ci loxo yalla joxal dal yalla sa bop rek ta teggu ci yoon ta baña gesso di nga yegg fa nga jëm insha allah jere jox duñ len fatte muko dañ len di ñaanal fuñu toll ko xamne da taxaw pour defal Allah lo xamne bo ci joge am li nga bëgg dang koy ñaanal dañ len di ñaanal fuñu toll waye muñal nak ku bëgg kërign te mëno muñ saxar lo taal du tak doon doom rek lay doon ba taxna mu ngi lay denkat muñal bu baax muñal jere jëf jere jëf yalla yalla xana ñu ñaan yalla neen yalla taxaw jappal na rek li ngay def mission bi yalla ngay dimbalé te yalla kuko dimbalé mu dimbalé la jéego yi nga bëgg jéego dem ci kanam yalla na la ci yalla yobbu ci barké rasulillah yeenit ngeen and ak mom nak jappalé ko nak tay bari lu ngeen di waxtaan ak mom lepp dina baax moy lim len wax legui rek yalla mënon na yonent bi defal li defal li defal li waye daf ko ne del diso yeen ñi ko wër tay wax ak mom nak de len diso yeen ci seen bir bu ko defé rek leppay ag te ciow du am insha allah yalla nako yalla def jere jere.